di ko sant di ko gërëm bu baax a baax di gërëm nag képp koo xam ni élu nga tey investir nañ la muy camarade Aline Ngom muy soxna Gana Ka maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen remercier di wax monsieur Malick gis nañ liggéey bu rafet bi nga xam ne moom ngay def sur le terrain xam naa yàlla dogal na depuis investiture yi ba léegi jotuñu sax toog parce que taluñu ko yaa ngi aw ci côté ma aw ci côté te yaakaar naa ne liggéey bi am na solo man de li ma bëggoon ñu xam ko mooy ñu xoolaat suñu bopp évaluer waat xool gis réew mi fi mu toll nii nga xam ne nit ñi sonn nañu xoolal bourse sociale yi nga xam dañ ci doon dimbale nit ñi bourse yi bloqué nañu ko lépp loo xam ne ressource la war a dem ci doomu aadama ñu war koo dimbali arrêté nañu ko waaye xam nga ki nga xam ne day dajale aw mbooloo di politique di meeting ni ka gën a néew doole na coppati dara indi kooku amul yërmande ma ne nañ xoolaat réew mi fa mu jëm ëllëg tey nag candidat yi bari na de waaye nañu xool kan moo mën a sauver Sénégal ëllëg ki nga xam ni bu amee majorité assemblée dina mën a taxaw mën a si téye réew mi loolu lañ war a xool bu topp individuel yi bu leen kenn fëkk nag le soir du 17 novembre incha allah ñu fal suñu ay député dem assemblée nationale mën a défendre la population sénégalaise je vous remercie.